mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki murid yi ñu ngi nuyoo bu baax tey siyaare bu baax di nuyu bu baax waa Assirou TV bu baax a baax di wax ne ñi ngi fii ci ndigal li tey fii ci Touba Bakhya tey lañu am ñetteelu fan ci mbale mi dañ daan am ñeenti fan soog a ñëw Bakhya waaye bi ñu amee ñaari fan la sëriñ joxe ndigal ne nañ ñëw fii ci Touba Bakhya ndigal nag comme niñ ko waxee woon mooy jëriñ ab Baye Fall fii ñu nekk nii nag mooy Touba Bakhya ñi ngi fii nag ci boori barabu sëriñ Ndiaga Diop Baye Fall li waral ñu koy leeral nag daa doon lu mat a bàyyi xel moom Baye Ndiaga Diop Baye Fall mii fii ñuy bay nii mooy barabam ndax dañoo dugg suñu xel dem ci moom ci lim liggéey ci yoon wi ndax moom wax na ma ci làmmiñu boppam ne ma sëñ Cheikh Fall Baye góor nee na ma Ndiaga ma ne Fall mu ne ma su ma waroon buntu kër yëpp ma leeral leen Cheikh Ibra ba mu leer ci ñoom du tax ma fay waaye jox naa la ci ndigal Ndiaga te nañ ci góorgóorlu daana Ndiaga xool naa jumtukaay yi ñuy xoolee gars yu baax yëpp waaye daraje Cheikh Ibra ak martaba ba tey mënu ma ko xam kon daan na ko maa gën a xam ne kon Cheikh Ibra li mu yor dëgg la li muy woote dëgg la daan na ko Ndiaga Cheikh Ibra li muy woote bu doon ay caaxaan li muy doon sama maam maa lay njëkk a wax nag ne la Ndiaga génnal ci lii waaye kon xam naa ne la gën la yor boobu ba léegi nag giirug dundam moom Baye Ndiaga Diop 65 ans yi mu dund yëpp Cheikh Ibra Fall nee na rek bari nañu gind ko ci yoonu Baye Fall c'est grâce à sëñ Ndiaga Diop Baye Fall moom moo tax mu liggéey lu bare loo xam ne maanaam man immortel laa ko tuddee ba fi mu toll nii Baye Ndiaga ngi dund ndax foo xool gis ay waxam foo xool gis am njàngale ñun ñi ñëpp ci yoonam lañ jaar tey ba mën a ñëw tey di xencu ndigalu sëriñ bi di ko wuyu si moom Baye Ndiaga Diop Baye Fall mu doon ku mat a ñaanal doon ko mat a bàyyi xel waaye nag moom ci boppam rëccuwu ko ndax man day yàggul dara li may wax yàlla rek laay jël seede gént naa ko yàlla seede na ko mu sol yére yu weex ñu taxaw di waxtaan mu ne ma sëñ Fallou ma ne ko Fall mu ne ma damaa sonnoon ci àdduna lool te bi ma koy gént biir kër sëñ Moussa Amar lañ taxaw mu ne ma damaa sonnoon ci àdduna lool ma ne ko ah loolu de yéeme na mu ne ma waaye fii ma nekk nii am na ñoo xam ne noorun muhin lañ may woowe loolu maa ko gént ci bàyyi te ku ne xam na ne moom day kuy dimbale la ba tey moo tax ku mat a ñaanal la moom Baye Ndiaga Diop Baye Fall su ko ñaanal sunu borom dolli koy ngërëm te dolli ko tawfeex ndax fu ne teg na fa tànkam ne Cheikh Ibra Fall nee na leeral ndigal li nag mi ngi nii moo ñu fi indi kon mënuñu ko ñàkk bañ a waxaale mooy fii Touba Bakhya ku xool ñax mi ni mel xam nga ne fii jar naa ñëw yeesal ñax maa ngi nii comme ni ma ko waxee woon démb na ku dul sëñ Mountakha bu sëñ Mountakha wootee war ngaa ñëw ndax moo woote sëñ Mountakha yàgg naa woote ay bis waaye fii moom moo fi woote te barab yii dañ ko war a yeesal ndax ñi nga xam ne ñoom ñoo fi tëdd yoon wi mën a leer ñu mën di ko gis ndax lu mat a bàyyi xel la ndax fii buñ ko bàyyee nii du baax loola war a saa buñ balee ñaari fan wala ñetti fan dañuy ñëw fii yeesal ko ba mu set ba mu mel ni meloon ñu delluwaat ca mbale ma du tax ñu wàcc de fii ne buñ xëyee dañuy delluwaat ca mbale ma diglu ndigalu sëriñ bi moom rek moo naan bàyyi leen ñu bàyyi kon ab Baye Fall la muy xenc mooy ndigal na fexe ay jaajëfam di bëri jaajëf yu bëri kat dana dimbale ab Baye Fall Cheikh Ibra Fall dane wa amma miftaahuka fii muradika inda sayxika la wax wal tajid bi baabihi li wajhillaahi Cheikh Ibra nee na murid bu ne sa caabi ngëneel mi ngi sa loxol sëriñ caabi ngëneel mooy lan caabi ji murid bi di dogoo muy am muy ñaan muy am muy bëgg muy jàppandi loolu mooy caabi ngëneel bi nee na murid bu ne sa caabi ngëneel mi ngi sa loxol sëriñ ñu ne ko caabi ngëneel jooju bu ñu ko bëggee jot nañuy def mu ne wal tajid bi baabihi li wajhillaahi da ngeen di dem ngeen liggéeyal yàlla seen buntub sëriñ ba am ngërëmam mu jox leen caabi ji ngeen jëriñ daan ne li ànd na baaboo xool lam yokk murtajan buntu yàlla yi mësta tëjee daa yaatu lool xam nga sëriñ Tuubaa nee na salimtu min al ahdaa i tubran maa tija li rabbi wa babullahi lam yokk murtajan fëgg naa buntu yàlla yëpp ban tijjil ma ko waaye nag lan mooy tax ñu tijjil la ko nag ba man xara al baaba walaj da walaj da ngay fëgg jàpp te taw a bàyyi bu yàgg ñu tijjil la ko ab Baye Fall du jàpp di baax da ngay jàpp ne fa la la cay fekk la ca Sam Serap Fall dafa indi yoon woo xamante ne bii sëñ Moussa Ka dane Cheikh Ibra gëm nga landi na gëm gu landi mooy gëm gu plafonné gëm goo xam ne amatul luñ ci sikki sàkka daan ne moo tax mu dëddu àdduna borom ngëm gu fees nag du tal àdduna daan ne fekki na Bamba da gars yi ñooy way naan fekk na Bamba sotti na déedéet du fekk na Bamba sotti na dane fekki na Bamba rek mbir ya sotti daan ne wàcce na aljanay texe li Cheikh Ibra indi mooy aljanay texe
loo xam ne boo ko defee yëg ne carrément yoon wii nga nekk kat lu tawféex la yoonu jaayante la yoon la woo xamante ne bii kat tappale amu ci ndax fii ne bu ñu doon wax naa fekk sa xel day génn Baay Faal mbooleem lu ñuy naqarlu ci réew mi tey bu ñu ko doon wax sa xel day génn Baay Faal bu ñuy wax wàllu sàcc wàllu agresseur wàllu góor jigéen yi ngay dégg wàllu naa fekk sa xel day jéggi Baay Faal moom kon loolu lu ma ta bàyyi xel la ndax suñu borom dane innal munaafiqiina yuxaadi'uuna allaahu wa huwa xaadi'uhum wa izaa qaamu ila salaati qaamu kusaalaa yuraa'uuna an-naasa wala yazkuruuna allaaha illaa qaliilan muzabzibiina bayna zaalika laa ilaa haa'ulaa'i wala ilaa haa'ulaa'i wa man yudlil llaaha falan tajida lahu sabiilan innal munaafiqiina niki naafiq yi yuxaadi'uuna allaaha ñoom nee na dañuy waranteeg yàlla yàlla nuñ koy waree wa huwa mbir moom xaadi'uhum ndeke yàlla mooy ki leen di war yàlla nag du war waaye war yi wëlbatiku na dem ci ñoom innal munaafiqiina yuxaadi'uuna llaaha wa huwa xaadi'uhum gis nga wa izaa qaamu ila salaati toujours dañuy nax suñu borom jëm ci julli waaye xaamoo ko sàlle buñ demee dañuy nekk way taayal wa izaa qaamu ila salaati xaamoo ko sàlle yuraa'uuna naasa dañuy yàlla nee na ñii seede naan dañuy ngesalante nit ñi waxuñ dëgg de yuraa'uuna naasa wala yazkuruuna llaaha illaa qaliilan ñooñu kat duñ tudd yàlla lu bari mënuñu ko Baay Faal yi dañuy taxaw 3 heures de temps di tudd yàlla laa yazkuruuna llaaha illaa qaliilan muzabzibiina bayna zaalika way déng-déngee la ñuy doon way déng-déngee laa ilaa haa'ulaa'i wala ilaa haa'ulaa'i bokkuñu ci ñii bokkuñu yët ci ñële wa man yudlil llaaha falan tajida lahu sabiilan te ku yàlla xas réel kenn mëntu laa gis te it innal munaafiqiina fi daraki l-asfali mina n-naar kon nga xam ne kon loolu ak Baay Faal mucc na ci te buñ lay wërloo dëggi jullit gis nga buñ la doon wërloo jullit boo rombee Baay Faal mën nga am ay jullikat de mën nga am ay jullikat mën ngaa am it jullit waaye mën naa bañ a bari waaye boo rombee Baay Faal doo ko am ndax wa ibaadu rahmaan allaziina yamsuuna ala ardi hawnan wa izaa xaatabahumul jaahiluun qaaluu salaaman wa ibaadu rahmaan suñ borom ne na ñi nga xam ne reconnaître naa ne ñii samay jaam lañ suñ borom moo ko wax reconnaître naa ne ñii samay jaam lañ ñu ne ko ñooñ ñan la mu ne allaziina mooy ña nga xam ne yamsuuna danañu dox ala ardi ci kaw suuf xaw nañ ci doyadal seen bopp nee na ñooñu foo leen fekk ñuy dox dañuy doyadal seen bopp duñ la wan lenn ni kawe duñ la ko wax waaw wa ibaadu rahmaan allaziina yamsuuna ala ardi hawnan dégg nga yamsuuna ala ardi hawnan waaye nag wa izaa xaatabahumul jaahiluun nag dañuy dajeeg ñoo xam ne dañuy umpale lañ nekk ñu leen sànni kaddu yu ñaaw waaye xam nga saa suñu leen sànni kaddu yu ñaaw xam nga luñ cee teg xaaloo salaaman jàmm rek la ñuy wax ñaata yoon ngay gis Baay Faal boo xam ne sa kilifa wala sa dara wala ku la jege da lay xas nga sëgg raay sa dox ne ko saa baay maa ngi tuub maa ngi jéggul soo amee addiyee neexale ko kon nag li mat a bàyyi xel mooy loolu sun borom li mu bëgg lépp mooy fuñ toll ñu yëg ne yàlla kenn la fuñ toll ñu yëg ne yàlla kenn la kon loolu tamit lu mat a bàyyi xel ab Baay Faal li koy jëriñ mooy ndigal wuy si ndigal sax ci ndigal déglu sëriñ bi yoon wi mu koy tegtal ndax it Cheikh Ibra waxoon na ne wala tantafit fi asa samaani di ahlil furo ima al fawaïs sooy ànd bul ànd ak mukk ñi nga xam ne dañoo jaar ci ñàll wa del ànd ak ñi jaar ci xàll wu jub bi te it lu mat a bàyyi xel la boo xoolee moom ni muy waxee du wane genn kawe boo xool bi muy jàngale sax dégg nga dane in lam yakun min allaahi sama téere bi même bu jógewul ci yàlla yakun mi man yamuuru bil ma'ruuf mi ngi jóge rek ci koo xam ne kon daf lay digal wax la daf lay digal lu baax wa in lam yakun min allaahi même bu jógewul ci yàlla ba tey yakun jaasiman lil muridiina ila asyax mi ngi nekk rek ci koo xam ne daf lay wan daf lay digal wan la nu ñuy liggéeyee sëriñ bi nii Baay Faal yi mel tey nga gis liñ sol nii Cheikh Ibra wax na ci de nee na bu la benn Baay Faal romb sol bu mu xotteeku wala mu tilim nga di ko retaan wa anta lam tasxaril muridina li annahum lam yurid illa wajhi llaahi taala wa xidmatu rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam Baay Faal yi nga xam ne dañ laa romb kat sol seen bu muy xotteeku wala yu tilim jóge ci ndigal li nee na bu leen retaan bu leen tasxir nee na ñoom seen melokaan boobu xam nga lu tax ñu mel ko liggéeyal yàlla ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daane isa arata baba rahmati xaraxta xulóobal muridina ngërëmal yàlla nag fi mu gën a gaawee dëgg mooy ngay bégal Baay Faal di bégal murid yi nee na ngërëm li foofu la gën a gaawee waaye nee na sàññam suñu borom fi mu gën a gaawee nag mooy koy merloo murid waaw isa arata baba rahmati xaraxta xulóobal muridina ngërëm li fi mu gën a gaawee mooy koy bégal Baay Faal loolu nag xam nga nee na xam nga lan moo koy dëggal waa xasta bi maa fiihaa Baay Faal boo gis muy dox boo fëggee xolam mu génnal la ca nekk ci aw yiw nga jariñu mu jariñu waccal imaanan wa sidqan aziman wa amala saalihan wa rajaan wa usna zanni maraaxan
fakkun mu taani san billahi taala woo maaka ay na maa kunta wala maa taama dana basir nee na yow Baye Fall na nga ànd ak ngëm na nga ànd ak dëgg gu kawe na nga ko booleeg jëf ji yiw na nga rafet njort yaa ngi dégg tey am yaakaar bu baax ta nga xam ne nag foo nekk yàllaa ngi ànd ak yow kon xam naa dañuy wàcce foofu kàddu gi dugg ci waar wi ndax waar wi des na jeexagul ko defee ñu di ñaan saa borom yàggal fi Cheikh Fadilou Fall ak Cheikh Moustapha Fall sunu borom yàggal leen fi bu baax a baax yàggal fi mbooleem waa kër Cheikh Fall gépp yàggal fi sëñ Mouhamadou Mountakha amiin barke Cheikh Fadilou Fall doole Cheikh Moustapha amiin Fall Audio Jungle.